waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu si Yaquba waxtu de xaw a xot ci lool waaye lu am solo nga junju te mu waroon a yaatu lool waaye dama amoon yéene tisbaar jot na te ma amoon yéene àggale laaj wala maa num tëti waaye buntu bii nga wax lu am solo la loolu lu ci marché kat yi ba ci kër yi toogoo ko ci diggante nit ñi rawat na mbokki soxna yi toogoo ak sa mbokkum julit doo ko tudd doo ko taas loolu nag di lu mat a moytu di lu xaraam di luy xañee yërmande yàlla subhanahu wa taala ñoo ne benn xadis yoon sax waxoon ne laa yaxilu li muslimin an yahjura axaahu fawqa salaas daganul ci jullit muy toog mbokkum jullitam lu ëpp ñetti fan yaltaqiyaan fa yuridu haada wa yuridu haada wa xayruhuma alladi yabda'u bisalaam yéen tamit da ngay seen ñuy daje kee xool fële du nuyoonte daan waaye kay ca gën mooy kay njëkk a wàcc nuyu moroomam waaw waxoon na it ne bokk na ci li gën ci ab jullit an taltaqi axaaka bi wëccin talq gàttandoo sa mbokkum jullit xar kanam bu tàlli mooy gis sa mbokkum jullit rek ubbeeku yaatal sa xar kanam ci kaf ak ree ne loolu ci tuyaabay sarax yi ci la bokk ci yuy joxe yiw yuy joxe ngërëmal yàlla ci la bokk yéen di wax na it ne tu'radul a'maalu ala allahi fi kulli isnayn wa xamiis nee na jëf yi ñuy jëf ñun te malaaka yi di ko bind dañ koy gaaral yàlla alxames bu ne ak altine bu ne bu ko defee ne suñu borom dafay jéggal ñëpp daan ne illa rajulan kaanat baynahu wa bayna axiihi shahna lu du ko am ak nooneel digg abokkum julliam fa yaqulullah daxu haadayni xata yastaliha ko yàlla daan malaaka yi ñii moom bàyyi leen seen biir ba kër ñu juboo bu ñu juboo si waroon jéggal tóngoog sa mbokkum jullit ci lu dul dara lu xaraam lu bon la tóngoo moom ci luy dara bu ëppee ñetti fan lu xaraam la mooy itam tóngu li koy waral sa mbokkum jullit mooy jullit boo xam ne xaq ji mu war a jox yàlla war koo taxawee ci lislaam ji dafa des te mu wér la ne boo ko tóngee gàddaay ko mu soppi ku dikk bokk mel ni gën ci lislaam kooku sañu nga ko tóngu waaye bu la wéree ne boo ko tóngoo du ko tax a soppi aw melokaanam boobaa bu ko tóngu waxuma laa ko nga di ko tóngu ci loo xam ne tóngoo ko ngir ne dafa ñàkke war ma diina ba dafa ñàkke war ma nangam da nga ko tóngu ngir sa ci woon sa bakkan noonu rek loolu ëpp naa def kon ab jullit daal da nga xam ne mooy njiglaayam mooy kennoo bennoo ak bokki jullitam di rafetlu seen diggante da ngay waxoon ne laa taxaasadu wala tanaajasu wala tabaaxadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana ne bu leen di iñaanante bu leen di sikkalante bu leen di merante bu leen di wanante ginnaaw di dummóoyonte nekk leen ay jaami yàlla yu doon ay mbokk te bokkoo lañ bokk ku mel noonu loolu la yàlla sant xawlun maaruf wa maxfira xayrun min sadaqat yatba'uha adaa kon di ci dégg rek xawlun maaruf sadaqa la wax ju njekk wax ju rafet fexe ba rafet si diggante ak nit ginnaaw yéwénal diggante ay jullit lislaam du ca jàppe bàkkaar ka ca fen ngeen ñi baal ma ci kàddu gi ma dikk fekk si Yaqub ak keneen xawam aw dig seen diggante ma wut ma Yaqub daa mu jàpp ma dem te kële ne ba si Yaqub mais day jàppul la dara daa am kers ak jekkeek di wax ak yow ndax xamul noo koy tontoo rek diggaat Yaqub ne ko diw sàngam mais day mooy itam fu mu toll day metti siinu ñàkk a nuyu ndax jàppul la dara waaye daa xamul moo ko séentoo teebu ko nga jëkkoo nuyu te fekk araam gisuma ci kenn waaye nar wi nga xam ne sukkandiku na ci ba defar ab diggante lislaam da ko ci bindal tiwaab da ko ci bindal bàkkaar kon naka la kon lislaam bëgg julli ñu dundee loolu loo cay déggee innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum ay julli dañuy bokkoo sa rafetal seen bokk waaye ay tóngoonteeg ay dëddoonteeg wanante ginnaaw ñàkk waxanteeg amul njariñ rawat na nga di ko def ci bakkan koo xam ne boo xottee war may yàlla du mer boo julliwut du mer boo mooyee nangam def nangam am du mer waaye foo korom bi nuyoo ko sax mu daal di mer kooku nitu bakkan la ëpp naa def jullit buy mere nit da ko war a mere ci meloo na gënal yàlla te mu wóor ko ne mer mi dana tax kooko jéem a góorgóor mer na gënal yàlla boo nga mere ko waaye bu dul loolu rek ay jullit waru ñëw dëddoo waru ñëw merante waru ñëw tongante waru ñëwante yow dañoo war a fexe bay jëflante bu la wéree ne jaxasoo bi war a am diggante jullit moom mënta am ci jëflante gu wir di fekk dem leen te fekk leen di dimbu leen di mayante yu mënta am bu ko tongu mooy ñàkk nuyoo waaye ñàkk wax sax du dara fekk boo ko def asalaamaaleykum na ngeen fanaan bàyyi nag jàmm nga ne ci mu téye boppam loolu tongoowulee loolu moom mën naa ne waaye li bon ciy julli nag mooy àgg ci doo wax mu wax du ngeen nuyoo loolu ëpp naa def ciy jullit man nga ne duñ séq dem lente dikkalante duñ séq mayante alal mbaa teralante duñ séq leblente ak joxente waaye nag nuyoo moom day xàq ci jullit bi yonte bu sama kañoon nag ki nga xamee ne bokk na ci tedd nga jikko yi ngay nuyu koo xam ak koo xamut
mais doone man ñi ma xam dong laan asalaamaaleykum bu ma rombee ku ma xamul asalaamaaleykum ko xam ko kon ku mel noonu naka lay jàppe kon nga romb sax mbokk ñu moo xam ne xam nga ko mu xam la ngeen daanu yoo xëy coupé loolu seen diggante ku romb rek du mooy kee xool fee kee xool fële ëpp naa def cee jullit rafetal jikko yi baax na lool yéwénoo ñàkk mën a jaxase nit ki du tee foo ko romb nga jox ko xàq joon ci nuyu ko mu lay nuyoo nuyoo gi bu yàggee sax la lay raq jëm yàlla mën ko saa di ndax yonte waxoon na ne ala ukhbirukum bimaa izaa fa'altumuuhu tahaababtum xanaa bëggu ne ma nettali leen loo xam ne bu ngeen ko def rek bëggante day am seeni xol ñu ne ko ah kay mu ne afsu salaam fiimaa baynakum dee leen nuyoo bu siiw nit ki boo ko jox ko sa ñaar loxo mu jox ko ñaar loxo mu ngeen asalaamaaleykum jàmm sant tuuti lu lay naqari ci moom ci xolam bu yàggee mu deñ moom lu ko nekk dafa saxul bu yàggee loolu dina deñ wala taala ahna biswaab